C'est la peste qui domine ici à Djogué. Moi, je dirais, madame, si j'ai une vie, quoi. Jenbi sen activité bi nan lay doxé da ngay ni dem xey ngeen dem wuti ko wala dafa am ñu len ko indil après yeen ngeen non am nañu mol quoi mo ñoy dem bi sax jour nañu dem sax jour dañu xex bu ñu ñëw ñu dem ci gal bi ñu jël ko ñu poser après ñu classer ko waaw ñu classer ba paré après ñu yob ko Elinkine ñu duggal ko ci frigo bi mu dem ci jansa après ñu indil glace ñu comme fi amul cuisine glace waaw dañu glace des fois Elinkine wala ji ngeen sotay jël ko kon mall yi nga xamanteni ci ñom ñoy dem ñoleen di indi ñoleen di indi jeen yi dañ koy jaay wala seeni mall la ñeen yeena leen non ñun dañu jënd dañ ko jënd ci mall yi né yeena koy jënd ci mall yi waaw après bu diké kon jigen choor yeen jeen yi nga xamanteni ci yépp ño upp yi ñuy utiliser fi lay jugé waaw yeena ni Elinkine yeena ni dañ envoyer jigen choor direct comme le sol bi mom day dem directement jigen choor waaw yeena ni ko jëni dañ ko envoyer Elinkine quoi am nañ ko ay client Elinkine quoi waaw si dañ lañu yëngu ay crevette ay crab sol ban parle que dañ la manam lan la am té yenen jëni amuñu ko waaw dini amuñ direct ben pour commencer bon boudé amé bo amé direct tamit dëg di feñul quoi dëg direct kenn ci direct ci li comprendre té li mo ëpp vitamine kessé la waaw crab bi waaw crab bi dafa bëre vitamine mais bonne ay qualité quoi mais nga xamné ci def bi lay jogué bobu dafa ñuul té bobu tollu ni li ci océan bi lay jogué mën na gëna reuy ni wala ni rek lay tollu waaw ni lay tollu ni lay tollu dañu ñëne sa dañuy ëppanté parce que li bo xolé bi ni ak bi jëlal bi ni mo ëpp bi comprend nga dañuy ëppanté quoi bi bu goor la bi nga gis ni yi moy bu jigen bi tan ngeen koy xamé ni ñi ni wala couleur yi bokul wala li ni nga xol fi ni bi bu jigen la wa bu nene da fay feñ comprendre nga comme li ni so li ni bu jigen la nen bayin li moy nen bi li ñuul li mo moy nen wa moy nen bi quoi mais yenen sa da fay jaune mën na ñuul ni comme mën na jaune nek na produit bu ñuy consommer lool fi bu bakay bakay dañ koy consommer bu baax ci tuba bi sax yi lañu gëna soxla Sénégal mopp lu ngui koy consommer wala non si da fay gëna dem étranger sax da fay gëna dem étranger parce que am na ay bato yi nga xamné yi rek lañuy nepp bato tuba bi bari nga xamné yi lañuy nepp wa li mo len taxajuk mën nañ wax ni produit kon bu yomb la bu cher la non dafa cher kay dafa cher parce que dafa baax quoi xam nga li ni amul direct produit bu amul direct tamit xam nga mo gëna baax ci yaram bi parce bo xolé ndox yi produit bari jeene bari ñu nekk fi ay ndox ci lay def quoi parce que jeene yoy jeene la nga xamni jeene ñul la te jeene yu ñul baaxul ci yaram nit kon dal bi ni xeyna mom mo gën ci yaram waaw bi mom c'est bon bi baana parce que bu ñu la ko lakalé légui ni bo xolé da nga xamni ni carrément bokku ni ak yi yam jeene quoi bokku fi tol ni seen liguey bi est ce que mën nañ wax ni mi ngi dox non pour l'instant avec le climat là les fraîcheur bi bon légui bi du do nonu quoi xam nga jeen bi bon temps ci chaleur bi mo gëna dox mais heure bi bon fraîcheur bi tout parce que déjà pirogue yi le gars yi presque guerre nañ mais des fois jeen bu amé des fois ñu ngi fi jusqu'à 19h wala 17h waaw temps yi jeen mo amul dañu téla wacc comme ki fraîcheur bi quoi le froid waaw mën lañ wax ni peut-être xeyna yi comme ñi dégg ni geej gi dafa menacé amatul comme lim doon am est ce que lolu mën nañ ko némé ko ci zone bi waaw comme des fois mori li ñu wax des fois bu ñu démé falé dé dañu féké fofu bato yi des fois bato yi dañu jaxal dañu jël ki dañu dagal sen mbal yi quoi waaw des fois bato yi dañu lay sondal souvent quoi parce que heure bi ñi ngi profondeur légui goudou bu jotté rek dañu jégg dañu ñow bo fi dañu féké sen mbal yi ñu japp ko ñu dagal ko wala ñu ki ñu yobu ko ci bir des fois dañu dem ko ñu wër sen mbal yi bé sonn ko ko gis bi mu na jëgë ko may sol comme gaan mi ngi liggéey falé sol falé produit bobu dañ ko dajalé fi Dakar lay di sion sol lay dem sion sol après Dakar ko yi tamé ci la bok par semaine mën na yobbu 2 tonnes bu dé produit bele la ay 2 3 tonnes mën na dem ci sol bi boy bi mi glacé fa le sol la waye yi tamé la même chose
mën na dem ay intonne non yu mu dootone intonne parce que niñ koy gënne koy dajalé bi yeneen moment ñu yone ko signation mu dem wala ñu ne ko kat tor ben lañ koy jaay wala dañ koy jaay par kilo yeen ngeen koy non dañ koy peser dañ koy jënd par kilo dañ koy peser ci aw na kilo bi ñaata la wa kilo bi ça dépend 1200 1500 ça dépend ko amul prix quoi ak yeneen jafé jafé yan yeen dundu fi ni te xeyna nit ñi xamuñu ko bon ñu fi ni jafé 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 té wax xam nga fi bom illa c'est enclavé bo tege ki li nga am c'est enclavé do gis fi auto dara amul yoon quoi xam nga des fois c'est très difficile pour nous quoi comme ay suñu produit comme ça quoi ma ngi sak talal sama loxoy talal ko yalla jox ko nguur gi ma ngi koy sakku sama ñaari loxoy ñaaw yi xamal ko ne sonu nañu dañu xol bu baax ay dooma da ñoo fi yewo te mbolo bu bari ñoo fi yewo mbolo bu bari ñoo ne ci dekk bi ñoo fi yewo produit bu bari digeen na fi ci dekk bi tax man fi moy sama biro ay jeen lay liggey te jeen bi yeb état la jëm fi li genn fi ci dekk bi lumuy genné par at ci xaaliss munuma la ko wax ndax janguma waye bo jégué won ku jang xam bu la waxé da nga nan mère bé waxna ma dëkk kon nañu gess su jogé dañu gess su jogé bu baaxa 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 ñu am problème des fois glace des fois ci la pêche fole ki ga ki bato yi quoi lolu ci ñu am problème bato yi magi ba bato yi magi dañu sonna fi mo li quoi wa te bu gon ngeen xeyna ngor gi mu lolu yag nak ko wa quoi yag nak ni ko wa ya fa dañu den fofu dañu perte yow da ngay jënd ay mbal da ngay perte sa mbal yi du am sa ay deux ki trois jours rek ba tay ñu japp nga perte il faut nga ñëwaat tanko pour outat yeneen mbal yi xam nga lolu c'est très difficile quoi voilà